secret bi ma leen indil tey sama gaay gamer yu bëree bëri dinañ ma si mere sama gaay ndax gaay ñu ngi doon si noos mais nag yéen a ko jar quoi lépp lu ñu xam lu nekk lu baax lu jëm si eFootball dañuy ñëw ñu wax leen ko ñu partagé ko yéen ngeen mën si jëriñu sama gaay léegi nag li ma leen di ñaan mooy ngeen di like vidéo yi di ko partagé ñu xam ne tamit liggéey bi bëgg ngeen. Chaque erreur une leçon gravée, chaque victoire un pas vers la vérité. MHD Pro Max, t'entends le blast, toujours focus, jamais dans l'impasse. On joue smart, on joue classe, le chemin est long mais on trace. Dribble précis, vision dans l'action, mental d'acier, zéro distraction. Tactique au point, pas de panique, on maîtrise le flow, c'est mathématique. Alors si t'es là, c'est que t'as la dalle. Continue d'apprendre, évite les rafales. MHD Pro Max, c'est plus qu'un nom, c'est un mindset, une vraie passion.